ñu leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu dugal ngeen abonné ci Ngéwél Noble TV seen la boo xam ne lu am solo rek lañ ciy dugal. moom moo toog nii te ku ne xam na ne fa mu jóge sori na lool wanaar sori na lool waaye muy wëllëral sëñ Moodu mi moom it bokkal ak sëñ Moodu fu ñu dem sàkkoo alxuraan ñun nag nañ def nañ bàyyi xel jotaay bi xam ne li ñu koy wax lu am solo la moo sëñ Moodu mi ñu bokkoon daal dina lottu alxuraan boole ci comme ni sëñ bee wax moom mii nag dafa am lu mu leeral ci sëñ Moodu nee na sëñ Moodu mii waajuru sëñ Moodu sëñ Ahmadu moo ko gën a booleeg sëñ bi moo ko gën a booleeg sëñ Moodu moom sëriñ bi mu xamal na ne ma sëriñ Moodu gën na koo jàpp ngir dafa bëgg jaamu yàlla mu ngi nii toog moom am na ñeneen jël micro bi nee na leeral ci sëriñ bi waaye nee na dafa mënut a wax ci micro waaye nee na mi ngi leen di seedal ne sëñ Moodu mii ngeen am nee na nit ku baax la nit ku set la nit ku sell la nit ku mën a jaamu yàlla te nee na nit ku am kóllëre la te nee na nit la koo xamee ne bu maam sëñ Aliou Ndiaye ñëwoon di soppi aw doxin te nan ko xamee woon ba mu nekkee ca daara ja nee na dara soppiku ci bi mu gisaatee sëñ Moodu mii te nee na de li sëriñ bi doon wax léegi ca daara ja nee na moom mën na koo seede ci sëñ Moodu mii loolu ñuy wax ak ndaw nee na jar ci gisu ko ci moom nee na yàlla la xam ci moom ci jaamu ko rek kon bu yàlla dogalee bis bi am nee na moom mii mu xam ne dëkk bi xat na te foofu programme bi bari na mu bàyyi lépp ñëw nee na jukkay sëñ Moodu ak baaxu sëñ Moodu moo ko waral ndax moom ku ne xam na ne suñu Aliou Seck wanaar ku ne xam na ko moom sëñ Moodu dana ko leeral ndax ne doon na ko wax ba ci biir waaye dafay bañ a wax di jóom mu ne Aliou Seck xam mu wax waaye sëñ Moodu dana ko leeral bu soobee yàlla buñ ci àggee jàmm waaye li ma bëgg a wax rek mooy sant na sëñ Moodu gërëm na sëñ Moodu kon yàlla na yàlla def jàmm kon bu ko defee sëñ Baara yow laa jox kàddu gi sëñ Baara amati nga ndam ndax yow lu ñu wax sëñ Moodu rek des na la ko wax ndax kat sëñ Moodu ba mu taxawalee liggéey bi da koo jël teg ko sa loxo bi mu ko tegee sa loxo nga ànd ko xale yëpp xale yi macha allah ñu déggal la nga ànd ak ñoom ànd bu rafet ànd ak ñoom di liggéeyal sëñ Tuubaa ci biir ak ci bit di jël sa alal di ko def ci ñoom ñoom ñu jël sa alal di ko def ci liggéey kon bu lii amee ba weer wi teeloog ndëgë di noppalu leen benn yoon lu taaral bis bi yéen ci def ay montage bi lépp ngir jëm bu bëgg nu bés jage rek kon loolu lépp gannaaw yàlla sëñ Baara sa jiitu rafet ba mu rafet mu war a loolu lépp mën a am ngeen def seen otees yii am ci ak déggoo gu ma sëkk ku leen gis xam ne ñu organisé wu ngeen ñu leen gis xam ne ñoo amul déggoo ngeen ndax man kat bi ma ñëwee kër gi léegi digguma kenn ku werante benn ku soo diggement di werante ak morom di gis moom da ngeen a déggante bàyyi nga xel kon loolee bu ngeen ko defee ñu toog ci micro bii dañ ko war a leer ba mu leer nañ ñi te man nag du ma nett ni waaye yàlla dogal na lu ma dégg dafay siiw loolu la yàlla dogal samay bët laa yor sama nopp lu ma gis dama koy wax sëñ Baara yàlla na yàlla defal la jàmm sëñ Moodu mii de la taxul ma jël liggéey bi teg ko sa loxo rek ko de ndax ku la gis xam ne murit nga murit moom ajuwul ngay taxaw naan man murit laa di xóolu baat solol rek génn ñu xam ne murit nga sëñ Baara mii boo ne ko jàkk xam ne murit nga kon sëñ Baara yow laa jox kàddu gi sa waa daayira bii de man damaa waat ci yàlla dégg nañ ci yow sëñ Moodu mii dégg na ci yow waajur mu baax mi nekk ci biir suñu Ahmadu dégg na ci yow man sëñ Cheikh mii nga xam ne maay borom déem gi dégg na ci yow loolu day leer ndax nekkul ma communicateur man la sëñ Cheikh kii maan borom déem sëñ Baara bismillah kàddu daal wax ginnaaw waxale say soxla bi la borom déem gi léegi sëñ Baara dox waaw communicateur ma dund ko am moom fekkee ko mën naa wax ci moom ne tamit yàlla barkeel na aw làmmiñam dëgg la de ci barke Seydina Muhammad laa koy tibbee man tam moo wax ci micro mais damay wax loo xamante ne si lu dëggu la ci man ndax maa ko dund dëgg la de yàlla barkeel na aw làmmiñam maanaam man daanaa nekk ci ay torof torof ak ay jafe-jafe ak ay xat-xat ñëw di ko forcer ngir yàlla naan ko waxal nangam na am ngir xam ne su ko waxee yàlla mën naa dëppale loolu am dama koo fekke ba taay barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey wax ne bi ma ñëwee fii dama ne tëll rek sama yaram daw sama xol fees ci bâche bi ni mu demee nii ndax dama koo gis rek
ma imaginer lu yàgg loo xam ne dund naa ko ak moom ci jamono yoo nga xamante ne ci ay jamono yu yàgg la yoo xam ne lii sax xamuñu woon ne moo ñëw bàyyiwuñ ko woon sax xel waaye lu baax boo ci saxee di ko def lu baax rek ngay mën a am lu baax rek liñ naan loo ji rek loolu ngay góob kon ça veut dire ndaje bi ak mbooloo bi ak baas bi ak lu baax liñ fiy sàkku ak liñ fiy am loolu dafa fekkoon moom mu ji ko ba war koo góob ndax jamono yi nga xam ne ñu ngi sàkku alxuraan ci ndaamaat bu àllarba jotee ak alxamis nga xam ne suur la yoo xamante ne si dañ ko war a dem di taxawaalu wala ñuy fubali wala ñuy def leneen loo xamante ne si moo ñuy dàqal ñu toog di daje ci beneen daje moom dañ daan génn ci loolu daf daan jàpp alxamis ak ajjuma bi nga xamante ne si ci la ñuy am temps nga xam ne dañoo war a noppaliku wala ñu nekk ci leneen lu ñu neex moom daan organiser ay bis ak ay ndaje yoo xamante ne si day wut ay waxtaankat ci xale daara ji am na ci koo xamante ni si Moustapha Mbengue la tudd kooku suñu tàmbali lañ ko daan woowee parce que chaque alxamis suñ bi daraan suñ Modou Ndiaye mi daraan defar ay tant yoo xamante ni si ñun bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom ñoo daan dem di wut ay bant yu poktan ak ay xotti saaku di ko defar ay baas di woo nit mu ñëw di ñu ci waxtaanal moo tax bi ma dugg see gis baas bi sama yaram dafa daw ma xalaataat loolu ak jamono yooyu après sama yaram daw yàlla xam na ko man tamit ma kontaan loolu ma xam ne tamit lii mënul doon hasard li ma bëgg a wax te seede ko ci moom lu bëri la waaye li ma mën a wax mooy makaarimul axlaaq moo nekk ci moom foo laal ci moom rek lu baax nga fay fekk lu rafet nga fay fekk mu bokk ci askan bu baax bokk tamit ci famille bu riche te wane wu ko benn yoon waxtu woo ñëwee day wàcce boppam di la wan ne sama mbokk nga loolu dama ne ko man loolu sama xol daf koy sedd ndax ku nekk mi ngi tiitaroo pour bokk ak yow parce que yow foo taxaw ñu présenté la ne la mbokku diw nga rek da ngay siggi loolu dafa neex waa sama wax nag comme li may wax li ma yéene dama koy wax toujours ma ne ko li nekk sama xol ma yéene la ko ak di la koy sedd ak di ko wax dafa ëpp doole ka ma koy génnee man du ma mën sax comprendre la moo tax mënu ma wax normal mais daal maa ngi koy ñaanal fan wu gudd lool te ànd ak wér te di wax ne lépp lu mu yéene ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa yal na ko ci yàlla may lu kawe jottam te yal na ko yàlla sàmm aar ko mboolem ay rakam ci barke Seydina Mohamed di wax ne man waajuram moo ma yar te rëccu ma mukk lu ma doon nekk ci ay loxoom ak ay tànkam ndax lépp loo xamante ne ci mi ngi nuru lu baax ci man waajuram moo ko def ci man maa ngi jégaluwaat bu baax nag ci kàddu yu guddi waaw di wax ne kontaan naa bu baax te ñaanal ñëpp jàmm di sant waa daayira bi di sant ñëpp mboolem ko fi teew asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu bismillah waaw kay dégg ngeen kàddu yi moom mii doon wax moo sëñ Modou Ndiaye Mouhibou Khadim mii ñoo bokkoon jenn daara di doon jàng alxuraan te li ma wax ci sëriñ bi day dëgg gis nga li mu nettali ca tàmbali maaw ba fi mu yem da koo dund ak sëriñ bi ndax moom mii sëñ Modou mee jox ko dépense li mu am moom mii moo koy liggéeyal boppam otoom la gaara ne Dakar lay liggéeyee effectivement ba effectivement lay ñëw ci dëkk bi moom mii damay bëgg a leeral rek ngir ngeen xam ne li muy seede sëñ Modou séedewu ko ngeen waaye da koy seede ngir yàlla ak bëgg nu jëriñoo du nit koo xamee ne day dox ci moom ngir bëgg ci moom waaye da koy seede ngir yàlla kon lii mu seede nañ ko dégg te jàpp ko xam ne lii muy def nii lu yàgg ci moom la bëgg a leeral li bëgg a leeral mooy sëñ Modou dafa yàgg bëgg lu baax di leeral ne sëñ Modou mucc sa jaar ci ak ndaw loolu la bëgg a leeral di leeral ne sëñ Modou da daan woote ca daara ja am ñoo xam dañuy waxtaan am ñoo xam dañuy jàng xasa yi loolu la bëgg a leeral ngir ñu xam ne sëñ Modou bi dafa yàgg bëgg lu baax yàgg a dox ci lu baax loolu nag leeral nit ñi ko leeral sant nañ la ci bu baax gërëm nañ la bu baax ndax dem nga doo dimbali ndax jamono bi rëbb na te coow li bari na te wér bi bari na ku tant ñu jàpp ne da ngay doog a tant te moom nag bu tantee duñ ko daaw la tant kat ndax ba tant jëmee la tant kat xam nga ne ko dem di wuti bant fas tant dajale ay saab kooku xam nga bëgg nga sëñ bi de Mbàkke te ngaa toog bët kat yal nañu yàlla defal jàmm ko waaw sëñ Modou waaw
Bismillahirrahmanirrahim. Jërëjëf borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ku ci nekk ñu ngi koy nuyu ci turam ak santam di leen baala te di leen baala di jiital ci nuyoo bi suñu xalifa Sëriñ Muntaxa di ñaan suñu borom yàggal ko suñu kanam ba naa li naalal sëriñ mu defe ko ni mu ko bëgg waaye di nuyu bu baax suñu waajur suñu sëriñ suñu lépp sëriñ Ahmadou Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal suñu borom guddalu fanam te wéral ay cëram ba naa li mu am ci ñun am ko ci yoonu waajuram wi mu defe ko ni mu ko bëgg waaye di nuyu bu baax rek Serigne Modou Ndiaye mu Hibbul Khadim di ko ñaanal lépp lu mu bëgg ci yoonu Serigne Touba bi mu defe ko ni mu ko bëggee te ànd ko mboolem taalib bi yëpp ndax xam nañ ni li ñuy wax naan doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy danga koy ñaanal gudd fan ndax leer nañu ne boo fanam guddee rek Serigne Touba dana gënati am ndam xam nañ ci dara ñu ñu àndalit xam nañ ci dara waaye di nuyu bu baax Serigne Modou Awa Balla Diouf di kenn ci Serigne Modou mii di nuyu rakkam ju baax je Serigne Moustapha di wax ne jëmm yi suñ kanam dara ñërule lu dul yàlla yeneen bi Serigne loolu képp seenu dund loolu la te li ñuy doon ay tànk mat nañ ci seede ndax fu ñu leen fekk ñun ak ñoom ñoo fay nekk doo ñoo fay jógee doo moo xam ci bërëbu xasida yi ak bërëb bu mën a doon kon bu yàlla dogalee ñu taxawal bis bii nit ñi wuy suñu comme nii dañ koy sant yàlla sant ko Serigne Touba waaye njukkale ko Serigne Modou mi toog li tax ñu di ko def nag comme ni ko Serigne Cheikh Ami di wax Serigne Cheikh kiimaan borom démb gi comme ni mu ko waxee mu mel ne li may faral di wax ne nekkatul daayira ma faa taxal bis na ko mbooloo mépp de daara ma faa taxal bis daara ji nag ku ne xam na ne daara ak daayira du ñu benn daayira ajjuma la rek dem daara nag jàng la yar ak i teggin te ñi ngi sàpp ci kilifa bi teew ñu ñaanal mbooloo bu baax ba lépp lu ñu mébét ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi ñu defee ko ni ñu ko bëggee ndax boo xoolee ci jotaay bi xam ne ay xale yu ndaw ñoo taxawal liggéey bi boo dee xool jotaay bi li muy rëy mbooloo mi muy bari boo ci génnee ñi mat fanweeraat kenn nit lay doon wala ñaar kon amu ci ñu mën a taxawal lu mel nii di ko sante bu Serigne Touba waaye di ko jukkale Serigne Fall borom bis bi di wax ne lépp Serigne bi la waaye di leen seedeel bu baax suñu diggante ak sëñ Modou Ndiaye mi muy loo xamante ne duñu ragal di ko wax waaye duñu rusit di ko wax ndaxte kat daayira ma faa taxal bisiri bii ba muy sosoo yàgg na ba mu sosoo yàgg na waaye yàggul ndax diggante 2014 ak léegi yàgg na yàggul kon bu yàlla dimbalee ñu mën a egg ci ñeent loxoom génn ba mu koy sos nag metti woon na ci moom ci ko xalaat waaye metti woon na ci nit ñi ko jëfe boobu ñu ko jëfe nag moo waral lii tay kon nag war nañoo xam ne ku ci ne war ngaa mën a xippi sa bët te xam ne Serigne Modou kat Serigne Modou Ndiaye mii toog
nekkatul gore kenn dëgg la de Serigne Modou mi toog nekkatul dongab kenn lambaar la de ndaxte kat ku mën a dajale ay ndaw bañ taxoog Serigne Touba yaakaar naa defalatoo Serigne bi dara dëgg la de waaye ndaw ñi taxoog Serigne Touba mag ñi bëgg Serigne Touba ñun ñëpp ñu maase laxas Serigne Touba dëgg la de kon amuñu lu dul Serigne Touba. dëgg la de dëgg la de dëgg la de sëñ Baara xol bee gaaw a fees am murid la am murid la murid nga sëñ Baara ni sëñ Tuubaa Mbàkke murid nga sëñ Baara mii doon wax am murid la ndax wax naa ko léegi avant ma koy jox micro bi te dafa gore li mu wax sëñ Moodu yàgg na koo wax du tey rek la ko wax ndax jëmm jee nga xam ne mooy sëñ Seex bi sëñ Moodu taxawal liggéey bi yàlla dafa dogal moom sëñ Seex nii da ko fekke waaw da ko fekke kon loolu du asaar kon li Baara yi leeral sëñ bii mën na ko leeral kon sëñ Baara da ngaa gore sa waa daayira bi ñëpp maase gore ndax mënoon naa ànd ak yéen liggéey bi ngeen doxee ci neneen wala nga bañ a waxee nii waaye moom mii de sëñ Moodu daal di àndal ndax moom du taxaw ne man a damay faral di wax ne maay doomi diw rakkal la da ngay fi xëy doon diw ko lal mu ñeen sëñ Moodu ku la laa rek dana niin man sax damay niin rek ñu ko nii danoo takkoo wax day leer danoo takkoo te bi ñu takkoo kat lu bari xewut lii suñ Baara wax ci day rëdd man mën naa ko wax ci sa bopp man fi toll nii masàllaa tabarkalla maa ngi sant sëñ Tuubaa ku sa tundi doo sant yàlla te am na foo ma toll am na loo def ci man kon bu ma ñaar ak ñett di bàyyi xel rek ma am rëyu bañ koo wax kon boobaa duma gor maa ngi sakk jëf ñëpp maase di ma bàyyi xel war na maa taxaw xam ne yow mii am na loo jëf ci sama jëmm ji ñooñu la ma leen di li ma leen la ma koy waxee dama leen bëgg a dimbali ci sa jëmm wax naa ko léegi ab daayira fii ci biir ma ne leen sëñ Moodu mii day sama tippoo barke sëñ Touba taxaw micro di wax ban année la dañu def xaw ma ko waaye sa jëmm yow moo tax boo tàntoon loo ma def loolu dama koy def bi ma jógee Mbuur ba ci démb bi ma ñëwee rek sa kër gi laa daan jawal ci bi ma ñëwee démb gis nga ñoo ànd si dama ko tësal bi matin dafa am foo ma toll te di umban ba kenn ñu ci adduna wax naa ko Mahamadan léegi nee naa ko si Modou léegi ma wax naa ko Mahamadan léegi nee naa ko moo mere woon nit sax xam na xamante wax dama ko koy wax loola lu yàlla def la moom dafa yu jukkoy sànq gis nga daayira bi daf leen a jàpp te yàlla rek tax di ànd ak ñoom ci ñoom luñ yëgut sëñ Baara dafa am na loo xam ne yu bari bari xoolal ma koy duñ koo leeral waaye sëñ Modou dafa ànd ak ñoom ci saayir ci ak ci baatin bi lépp ànd ko ak ñoom kon sëñ Modou loolu ba say naw la teegee dañu koy wax ndax kat sa liggéey bu man bi yaa ngi ci tuugoo rek di xaar kenn da ngay sol saw daal dugg ci terrain bi di liggéey sëñ Touba man ak yow am nañ fu ne Mbuur Dakar ak kaw fu ne ànd nañu fa ci liggéey sëñ Touba bi foo dem di kennal sëñ Touba minal xadim ilal xadim rek ngay doxee kon bu lii amee say nawle to say taalibe toog dañ ko war a leeral te yaa ngi liggéey bu am solo li ñu ñaan mooy yàlla na la yàlla lafal cet ba sa yéene nga yeggale ko démb cérémonie ba fees dal la def waa kër suñu Aliou ñëpp sa ñëpp jël kàddu gi teg ko solo télé yi yaay dem yaay wax rajo yi yaay wax loolu lépp rek lu la sama am fàgguloon la bi nga waxee cérémonie bi ñëpp a bég te mënoon ngaa wax ñu bari dara ci ñun waaye da ngaa wax ñëpp a bég nga teg ko ci xam-xam teg ko ci teggin kon loola bu yàlla dogalee ñëpp toog dañu koy leeral njaay na daw fan gudd nga dund 100 ans 100 médicament ci barke ci yi man fa nga jaar ak waa daayira bii dafa jaar ak man ci baatin bu leer nañi man fi toll maa ngi sant yàlla maa ngi doxal ci kurus bu baax damay connecté comme ñëpp waaw damay connecté de heure bi te bu baax di yëg di gars yi yëg fi toll nii loola nag sant naa la ci bu wér ndax bu la neexoon yàgg yi nga bañ ma koo jox teg ci sart yi leer waaye nag da nga maa wax ne ma li ma bëgg li ma yéene sa bopp laa la yéene kon dama koy leeral ba ñëpp xam ko ndax maa ngi sant maa ngi may xeex ci bâche yi di def bu baax kon loola gannaaw yàlla fa ma sant la ko ndax bi may jox gestionnaire boobu yërëgu ma gestionnaire kon loola boo toogee lii a sant la rek li may wax nii waxuma ko ngir dara dama wax ngir sant ngir nit ñi rek ñëpp xam ne Sëñ Tuubaa doo nga fi nekk te moom mii Sëñ Tuubaa def liggéeyal kon bu toogee ay doole toog dañ ko war a leeral ndax am na suñu bari ñoo xam ne li may wax nii dañoo mënta wax waaye kon du wax ko waaye ñoom bu ma waxee waxaale naa leen waxaale waa daayira ma fàttali ci bépp
waaw kuréel bi barke sëñ Tuubaa ñoom ñëpp wane nañ sa cofeel sa jëmm bi ma ñëwee ñëpp a ko wax te ñoom ñëpp yàlla xam na ne amul ko ci wéetal naan nangam ak nangam waaye ñoom ñoo gis sa jëmm ak cofeel gis ñi ngay doxe ak ñoom gis ñëwante di ngay doxe ak ñoom gis yërmande gi ngay doxe ak ñoom gis ci ñoom la nga leen yéene ñoom ñu xamal ko seen bopp moo tax ñoom ñu am mbégte ci sa jëmm kon ñi ngi lay ñaanal bu baax loo mën ren bu dee yàlla nga ko mën te waajur bu baax wi bi suñu Ahmadou Ndiaye suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér man de yaa tax mu jox ma bëgg si Ahmadou jox ma da yére bopp moom mi waajuram barke Cheikh Massam fii may wax ak yow nii bu dëkk bi dëgëree ma laal ko te bu ma ko laalee day nooy ñëpp loolu la yàlla dogal kon sëñ Maodo yal na yàlla defal la jàmm yal na yàlla defal la sutura barke Cheikhul Khadim li may wax dëgg la ci man bit na maa wax waaye bu ma waxee rek am na lu tax ma wax ndax fi toll nii fii am naa fi soppe yu bari waaye damaa bëgg ñu xam ne man damaa ànd ak yow lu bari dañ may wax ne man buñ la bëggee gis nañ ñëw kër sëñ Maodo te loolu mooy dëgg ànd dafa yàgg te dara ñëw lépp rafet nga ànd ak man ci sayir ci ànd ak man ci bàttin bi kon bu ma solo woon ba mel ne su fa nit ñi dima raamalakat ni jël si dama ñëwee ci yow damaa war a toroxlu damaa war a woyofal sama bopp loolu mooy dëgg kon yàlla yàlla defal la jàmm sëñ Maodo Awa Balla Diouf lii may wax bëgg naa ngeen seedeel ma ko waaw sëñ Maodo mii daa yàggal man yàgg moo fàttali bisir bii moo fàttali bisir bii daa yàggal ngam de gis nga bi ma waat moo fàttali bisir bii di ma andi fii boo ko ña ngay def tànk defee damaa xewoon nag ba léegi damaa xew biñ ma woowee dama ne leen da ngeen may jël si parce que sëñ Tuubaa Jakarta la sëñ Baari mi jël see Jakarta waaw ay minutes yu gàtt laa ñëw toj baari